di wàcc ote Moussa Ba taxawal ay do grand doo taxaw ki sama waale it taxawal it endo alors dum demé wala campagnal ma waxal Bara Gaye na jël ndam li waxal Bara Gaye dinañ ko dóori ne ko dóor rek alors dum demé ni ga nam na maa ni rek wa ni na yaa ngi affaire bàyyi liggéey def yow xam nga man maa mérité remplacer la Assemblée nationale yow xam nga loolu waaw mérité nga nekk député de non yow man maa mérité remplacer la Assemblée parce que non dafal nang mais bi pa da ngeen waaw dafal ndang yow dañoo daje fu ne ci àdduna ànd nañ fu ne ci ay forum xam naa ni nga bëggee Kër Massar mais yow xam nga ni député tabaxul ay gratte-ciel tabaxul ay pont mais plaidoyer lañ ci soxla grand xam nga ni sama plaidoyer mën na remplacer sa boss yow xam nga loolu. waaw loolu moom dëgg la. ah waaw. ñaanal ma gañe. mais baal ma gañe. waaw. merci grand merci. jërëjëf merci beaucoup. yàlla def jàmm. jaajëf allahumma amiin. ah. waaw. non grand bàyyi rek. non bàyyi rek. non yow moom nangu nañ ne liggéeykat nga. waaw bàyyi rek nag bàyyi ñu gañe. non bàyyi rek. Moustapha sama grand la bàyyi ma gañe rek. bàyyi ñu bàcc rek Papal bàyyi ñu bàcc rek.